gati oto chambure la tumba gore la la fajare kordeni gati oto ku bëgg ma da ci ko loxo ñu fàttali ko ñu robé di ko daan na fi li la mo daan na ko fi fo ci ay jamono da la jël du bakasa ma def di daan yow ci ni boo xoolee koñ bi xam ne ñëpp génn nañ kon faaw ma sant leen gërëm leen di sant nag sama jigéen sama lépp fat bari Ibadou maa leen di sant ñoom dañuy xama Papa Ndiaye mbëm xam nga li ma la dund moom du ma ko sant kooku du ma ko sant sekkuma ak moom sant di ñaan yàlla ñu bàyyi ñu suñu ànd bii nii mu sax muy dund maca booy ñaa mu ndaw papa booy jinne majji mbay warax cat bu waalo ñun ñëpp taalibe Seex Aline Sey 2 xam nga ma mbaru gunaas yëpp maa seeg ñëpp ñu xam ne ku ma tudd sa tur ñoom Assane Thias Orka Baye Ma Ndiaye nañ ñu bàyyi ñu dund di waaye di sant suma grand Seyku ñaan xam nga ñoom ñëpp dañuy nekk si affaire yi ñoom lamp Abdou Sène di si jàpp abu dama lay tontu. Albarka Kairé loo koy indi le 16. waaw le 16 incha allah rabi waajal nañ lu ñu war a waajal ànd nañoo suñuy mbokk def nañ lu ñu war a def lépp lu des ñu ngi koy bàyyi si loxo yàlla suñu borom mu may ñu ndam lu sedd guy le 16 incha allah. lan nga koy indil laa bëgg xam. waaw la ma daan indil ñeneen ñi rek. loolu indil ñeneen ñi lan la. waaw mooy lamb respecté sama lamb def lu ma war a def su ma ñëwee appliqué ko lu ma si yàlla may ma jël mais ndam rek laa siy gis man waaw ba ma ko dalee def ba tey ndam laa siy gis waaw abu di gërëm Younous nag complexe Eva dama koy gërëm daa mobiliser complexe Eva yëpp indi leen aw ma fayam waaw. ki ngay bëreel Albarka Kairé muy xale bi nga xamante ne ndaanaan la ci wàllum bëre ak xeex Macha ñëpp xam nañu ci sa wàllum mën a bëre mais adversaire yi bokkuñu nee na moom duñu ñoom lim lay indil biri bu ma sëkk li lay tegal. abu bëgguma wax parce que dimanche ñëw na bëgguma wax quoi parce que dimanche ñëw na xam nga li ma la Albarka Kairé su mu nee bëre bu mu nee xeex wax naa ko keroog benn interview na dëggal boppam ma jël bëre teg ko ne la ñu xeex mu xool. sañ nga teg sa reliquat ngeen xeex. ci alquranam karim billah. may leen ñu tuuti may leen ñu tuuti may leen ñu tuuti may leen ñu ay waay may leen ñu
dal leen ak dal ak dal ak dal ak dal ak dal ñu jamono ji ñu gis li nga xamante ne mooy écurie Waalo yéen a ngi béy seen waar ci lamb ci lu bëree bëri keroog ñu gis li nga xamante ne mooy le 9 journée Alioune Seye ak ñàkk jariñu lañ sa gis rafetluwuñu ko est-ce que loolu lépp tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel yéen ñu bëri. waaw Abu Alioune Seye 2 li ko dal ñun écurie Waalo waxuma la écurie Waalo de waxuma la Géejawaay aduna moo ko métti lu kullu kuy doomu aadama métti lu nga lu dal Alioune Seye 2 parce que man xam naa lu Alioune Seye 2 daj man xam naa lu Alioune Seye daj ci combat bi yow ump la keneen ak keneen ump ko 2 ans Alioune Seye 2 di ko yëg din 2 ans mu koy yëg din am combat am préparé ko nu mu ko war a préparé lépp benn colossar jóge fële ne day am lu fit di ut lu fit mais Abu loolu mënu ma see wax yàlla na ma yàlla may ndam dimanche ba ma toog ak Modou Mbaye yàlla na ma suñu borom suturaal may ma ndam ba ma toog ak Modou Mbaye loolu du ma ko wax fii loolu bu ma demee ba toog devant la public adduna di ma déglu dinaa wax loolu ba pare Abu lii dama koy jàllale waxatuma ñu aj ko 6 mois waaw 6 mois waxatuma ñu aj ko 6 mois presse bi laa jàkkaar loolu di wax 6 mois lañ ko aj adduna yëpp teg xool lu Alioune Seye def préparé combat am tooñul tooñantuwul ñëw ñu aj ko 6 mois si xale boo xamante ne lamb la yaakaar jàkkaarloo caméra yi dara jàkkaarloo caméra yi lamb rek la yaakaar ñu jël aj ko 6 mois yoo xamante ne alamaan ko naan ko ay affaire kii gis nga bu amaatee suba ñun de loolu su amaatee lamb waaw jërëjëf wooteel dal leen ak dal leen ma ca wooteel lu gaaw salaam di woo Baye Mbaye nag sok moo ma solal lu zone loolu ma njëkk a sol Baye Mbaye moo ma ko jox na ma ca solal di gërëm waa koñ bi su ma jugee ñu jóg su may bëree ji ñëpp taxaw di ñaan su ma bëree stade su ma yàlla mayee ndam 6 heures la ñuy taxaw si koñ bi di ma xaar di gërëm ñu may jàppale ñoo xamante ne combat bi ba tey ñu ngi may jàppale di ma defal di ñaanal waa écurie Waalo ñu si am combat ñëpp yàlla may leen ndam di ñaanal Géejawaay ñu si am combat yàlla may leen ndam di ñëw waay di sant wayum jooneeg waa yombal xiyaam waa bële bi xam nga li ma la di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp maa ngi waa notaire gis naa seen taxawaay waa ñetti mbaar waa guy ga waa Paq Baay Moussa waa Cheikh Wade waa gétt ba sama gétt gunaas gis naa seen taxawaay gis naa taxawaay koñ bi yëpp waaw naan leen rendez-vous dimanche inshallah jërëjëf rendez-vous dimanche gati o to chambure la